asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar j'espère que yéen a ngi si jàmm bu baax alhamdulilah. Vidéo tey bi nag dañuy def benn vidéo indi ay éclaircissement ci benn waay boo xam ni dafa dem ci benn groupe whatsapp boo xam ne ay youtubeur ñoo fa nekk mu wax fa tudd fa suñu tur wax si ñun loo xamante ni nekkul dëgg. léegi nag ñu bëgg def ay leeral parce que tam comme groupe whatsapp la ay youtubeur nekk fa dina am sûrement ñoo fa xamante ni peut-être xamuñu ma te mën nañ koo gëm te fekk li mu wax amul loolu la ñuy indi ay leeral. Heureusement nag olof Ndiaye dafa am lu mu wax dane koo ëpp li mbokk mënoo koo jëw. Olof Ndiaye tam dellu wax beneen wax muy maanaam fenkat waxul dëgg waaye tamit day yàq xel voilà. Koo ëpp lay mbokk mënoo koo jëw mooy ci groupe WhatsApp ba mu ko waxee am na ñoo xam ne envoyé nañ ma audio ba mu fa def ma yëg ko te nekkuma ci groupe ba. Beneen affaire bi mooy fenkat waxul dëgg ma yàq na xel loolu waral ñuy def leeral bi parce que dafa am lu mu wax te li mu wax yépp dara du si dëgg. bala ñuy indi leeral yi nag ñu tegal leen li mu wax ngeen déglu ko. waaw kay maa ngi leen di ziar maa ngi delloo ziar baax a baax am na solo wax dëgg yàlla groupe bi di ngeen ko créé am na solo trop waaw daanaka fii ñu bëri war nañoo xam Pape Mor Lo Galsen youtubeur voilà donc groupe boobu noonu xamalal moo ko tas joxe leen fii 10 000 joxe leen fii nangam joxe leen fii 1000 francs parce que moom groupe boobu mu koy soogee créé amu woon ay joxe ñun ñëpp si lañ bokkoon en 2019 xam nga 2018 mais ñu dem ba ci biir rek mu naan ay non groupe bi ku ci war a bokk dangaa war a joxe 10 000 léegi pour su ko defee nag ñoom groupe boobu ñoom ñoo ko jéem a yamale seen biir ñoom kese éliminer fa ñëpp ñoom ñi nga xam ne ñooy youtubeurs yi nga xam ne ñoom ñi ngi fayeeku ci affaire yi ñoom ñu def ku nekk 10 000 mën a rester fii mën a rester léegi daal groupe bi bu mu nekk groupe boo xam ne bu ñu demee ba ci biir dañ ñaan joxe leen fii 1000 francs ak joxe leen fii 2000 joxe leen fii nangam ak joxe leen fii 10 000 na nekk loo xam ne tout est gratuit ku am question booy posé nga dugal nga posé bu fekkee am na ku la ci war a répondre mu répondre la ci voilà parce que fii YouTube bi ku nekk sa wërsëg rek ngay lekk voilà loolu daal la amul lu ma ciy sànni daal. voilà kon gis naa ni ñoo ko dégloondoo ay 2018 fekk créé gu ma chaîne bi 2019 laa ko créé groupe WhatsApp bi muy wax ni moom mi ngi fa woon depuis 2018 wala 2019 loolu amul parce que groupe bi ci fin wu 2020 lañ ko créé ku tudd Mouhamed Diop moom moo ko créé doo yem nag ci wax leen ko rek dama leen koy wan ngeen gis ko voilà. Beneen affaire bi wax tamit ne waaw groupe boobu li ko tas mooy dañoo dem ba si biir ñu laaj xaalis groupe ba tasul ba léegi mi ngi existé moom moo ci amatul accès parce que dafa jalgati woon règlement ñu retiré ko voilà. mu ne dañoo dem ba yàgg ñuy laaj ay 1000 francs ba yàgg ñuy laaj ay 10 000 voilà groupe ba après tas. groupe ba actuellement 50 membres ñoo si nekk 50 membres yëpp dañoo joxe 10 000 francs pour nekk ci groupe bi léegi nag loolu dafa am processus moom nag dafa jël lépp rek tëxañ ko wax ko ni mu ko neexee mu mel ni damaa créer groupe def ko gratuite jékki-jékki fayee ko nit ñi xaalis pour ñu nekk ci groupe ba te loolu c'est archi faux demewul noonu voilà loo gis rek soo koy nettali soit da ngay wax processus bi ba mu jeex nga wax dëgg gi wala nga noppi loolu moo gën. waaw mais boo am na nooy waxe mbir rek dafay nekk daa mel ni volontairement yow yaa am intention bëgg a nuire bëgg a yàq deru nit te loolu tam baaxut voilà leneen yal nañ ci yàlla musal ñun moom fas yéene na ñu mel noonu duñ ko def ci internet waaye nag tamit képp kon waxal nga ñu loo xam ni gis nañ ni teguwul ci yoon dina ñëw ñu leeral parce que li mu wax yëpp maanaam donc ay contre vérité la voilà. Léegi bu ngeen xoolee ñu dem ci ordinateur moon leen. léegi bu ngeen xoolee ñu dem avant ñëw ci chaîne bi ñu dem ci groupe whatsapp bi groupe whatsapp bi muy wax maanaam dañ ko dafa am problème doxatul ndaxte looloo tax mu kii groupe whatsapp baa ngi nii mooy groupe whatsapp bii ngeen gis nii ma nekk voilà mi ngi nii démb lañ fi la fi ay message mujjee dugg gis nga vidéo bi ma mujjee def ci chaîne bi partagé naa ko fi gis nga ay message démb la fi mujjee dugg mi ngi nii démb voilà vocal yi ngeen di gis nii démb la. groupe baa ngi nii groupe bi muy wax ne doxatul mi ngi nii groupe baa ngi nii comprendre ngeen groupe bi lay wax doxatul te groupe baa ngi dox voilà déjà rek loolu contre vérité la wax na ko te fekk loolu amul. léegi beneen affaire bi ci am ñu cliquer fii dem ci paramètre groupe bi bu ñu ñëwee ci paramètre groupe bi gis ngeen communauté Galsen Tube groupe bi ji nga 50 membres ñoo si nekk. bu ñu wàccee fii gis ngeen groupe bi ñu ngi ko créé Mohamed Diop moo ko créé muy Mohamed bi dëkk Saint-Louis le 26. décembre 2020 à 13h la créé groupe bi Mohamed avant muy créé groupe bi dafa ma contacté bi ma contacté mu ne ma dama bëgg a créé benn groupe WhatsApp pour waa ñiy suivre chaîne bi ñu am fu ñu daje mën fa di discuter di waxtaan comme jafe-jafe tam mën ko fa dugal et cetera man ko loolu c'est une très bonne idée
boo ko defaree man dinaa ci participer mu defar ko ajouté ma ci après man tamay def vidéo bu ma def expliquer parce que avant loolu defaroon naa groupe Facebook mais groupe Facebook ba c'est pas pratique groupe WhatsApp moo gën a pratique groupe Facebook léegi nag bu ñuy def vidéo bu ñu def wax ne am na groupe WhatsApp ko bëgg a dugg mën nga fa dugg léegi nag ñuy dem ba yàgg groupe bi am pëccëxoo maanaam nit ñi di fa def daal yoo xam ni lu leen neex daal ñu partagé da ngay wax ba sonn mu jigi ñu réglementé ko ne groupe bi léegi ku ciy dugg da ngay joxe 1000 francs effectivement 1000 francs yi la ñu waxtaan ci administrateur yi ñu waxtaan suñu biir ñu ne léegi nag loolu il faut ñu xool nu ñu koy organiser ni ñu koy organiser mooy dañuy def ay thématiques ci biir groupe bi def ay émission boobu dañu doon def ay émission da doon am ganu bés bi da doon am ay thématiques yoo xam dañu koy def ci semaine bi am ay questions réponses groupe bi dafa active woon quoi voilà léegi nag ñu ne 1000 francs yooyu ni ñuy def mooy comme youtubeur yu bëri bëgg nañu ordinateur te amuñu ko léegi kuy dugg boo joxee 1000 francs léegi dañ koy dugal ci kees gi trésorier bi mooy Mouhamed bi créé groupe moo nekkoon trésorier bi ba léegi mooy trésorier bi ko defee moom mooy téye 1000 francs yi kuy dugg envoyé ko sa 1000 francs léegi-léegi nit di dugg defee ne man maa koy gérer mu envoyé ma ko ma transféré ko après ne nit ki il faut nga jaar ci benn administrateur quoi voilà léegi bu ko defee ñuy doxal noonu bu ñu dajalee 1000 francs yi ba mu mat ay 140 150 ba 160 jënd nañ ordinateur 160 000 jënd nañ ordinateur 150 jënd nañ ordinateur 140 130 et cetera voilà yëpp jënd nañ ko ay ordinateur bu matee daal benn wala ñaari ordinateur ñu jënd ko tiré selon 3 mois dañu doon def 3 mois yu ne ñu xool lu nekk ci kees gi def calcul bi yëpp xool ñaari ordinateur lañ mën ñu jënd suñ ci mënee su fekkee benn ordinateur ak genn wàll mat ñu jënd benn ordinateur li si des ñu bàyyi ci kees gi continuer ba beneen weer bi parce que bëgguñu woon jënd ordinateur yoo xam ne du baax ay ordinateur yu jar ay 50 60 mille ak 70 mille yooyu non non ay ordinateur portable HP EliteBook lañ doon jënd comprendre nga voilà te yooyu diggante boobu lay jar li sëpp léegi ñuy def noonu ba yàgg ñuy gis ni tam toujours day laaj ay changement ñu koy dëppaleeg jamono ba léegi règlement yi ñu gis ne am na yoo xam ne respecté wuñu ko parce que comme 1000 francs yi ñuy laaj peut-être 1000 francs dafa tuuti ñu dem ba yàgg nag loolu te 10 000 yi muy wax kat groupe bi ñu ngi ko créé 2020 comprendre nga ba 2020 ba 2024 muy 4 ans comprendre nga laajuñu si 10 000 10 000 yi ñu ngi ko commencé laaj ci 2025 bi ñu ngi ko commencé janvier 2025 lañ ko commencé ne groupe bi léegi ku ci dugg da ngay joxe 10 000 francs comprendre nga voilà léegi nag am na ñoo xam ni ñoom gis nañ ni ay youtubeur professionnel jaral na leen dugg nañ am na ñoo xam ni maanaam ñoom dugguñu parce que ñoom jarulu leen ko daal dugguñu comprendre nga voilà léegi nag su fekkee groupe WhatsApp dañ kaa defar ñu ne dañoo soxla daal ay youtubeur yi professionnel dajal fa parce que bëggatuñ mu nekk pëcc parce que boo ngeen xool seetloo baax yi ngeen seenu Galsen Tube bi xam nga maa ngi ciy def ay formation yu am solo mais ay formation gratuite la ñu bëri fu mu nekk nii duñ ko suivre normal dañuy gis vidéo yi bàyyi ko fa ñëw di ma envoyer ay message am ñoo xam ne dañ koy suivre mais duñu appliquer parce que nit ñi lu nekk gratuite ñun ñëpp ñoo xam duñ ko jël au sérieux ñu bëgg nag nit ñi jël ko au sérieux ñu jàpp ni koo xamante ni dugg nga ci groupe WhatsApp joxe fa sa 10 000 yaa xayti sa 10 000 francs moom du 1000 francs di nga ko jël au sérieux da nekk tamit yow mi YouTube bi pour nga joxe 10 000 francs ci groupe bu youtubeur pour dugg fa il faut mu nekk yow nit nga nit koo xam ne gëm nga ni da ngay réussir ci YouTube te ñooñu lañ soxlawoon ci groupe bi parce que dama leen membre yi soxlatul ñuy bëri parce que bëri gis nañu amul benn njëriñ voilà te boo seetee loolu la demee nga am ay 100 000 1 million abonnés en réalité 1 million abonnés yoo xam ne 10 000 abonnés wala 5 000 wala 1000 abonnés ñoo lay suivre normalement kon 1 million abonnés ba finalement chiffre la bu lay jox gëdd rek mais si lu concret amulu la njariñ da ngay seen bu am 30 000 abonnés mu dugal vidéo bi am 2000 vues 3000 vues 5000 vues 10 000 vues comprendre nga kon lu muy tekk ñu bëri abonné nañ mais li muy def duñ ko seetaan abonné nañ ñii rek parce que da leen a neex wala ñu tombé woon ci benn vidéo abonné par hasard nii voilà ñun nag loolu bëgguñu ko ci communauté Galsen Tube groupe WhatsApp bi dañoo bëggoon ay membres yoo xam ni ay vrai youtubeur lañ ñu teg ñu xam ni youtubeur buy dugg ci groupe jox fa 10 000 kooku vrai youtubeur la voilà loolu la léegi nag ba pare ñu bëggoon tamit yenn pëcc xooy dootul am ci groupe bi parce que nit ñi amatuñ jot tamit youtubeur yi bu ñuy soog a commencé temps bi ñuy am nekk bëgg di découvrir di laaj ay questions di et cetera bu ñu demee ba comprendre ba commencé yor seen chaîne di gérer di gagner xaalis dootuñu amati benn temps bi ñëw di répondre lépp ci groupe bi te bu njëkk ba administrateur dañoo ñëw di répondre lépp comprendre nga mais mujj gi temps amatul parce que ku nekk yaa ngi gérer sa benn sa ñaari chaîne di ci def contenu chaque jour comprendre nga yaa ngi business temps boobu amatul kon mënatuñu gérer yenn détails yi ñu bëgg nag léegi ay youtubeurs yu professionnel groupe bi bu mu bëri nit mais na am ñu professionnel te loolu lañ mujj def moo tax groupe bu ngeen yee 50 membres ñoo fi nekk mais gis nga amatul pëccoxoo amul dara voilà mun nañ toog sax des fois une semaine wala 10 jours 15 jours doo fi gis kenn ko dugal question bu ne dugalee question ñu ñëw xool luñ ci war tooñ ko ci et cetera parce que groupe bi léegi dafa organisé parce que ku ciy dugg 10 000 francs ngay joxe 10 000 francs yooyu nag amul c'est pas renouvelable par année ku xas joxe benn yoon joxe nga ko à vie la ku mu intéressé ba léegi tamit mun nga si dugg voilà
léegi nag 10 000 francs yooyu tamit biñ koy def bañ ne dañuy joxe 10 000 francs léegi membres yi nga xam ne jotoon nañoo dugg janvier 2025 ba mars 2025 muy 3 mois parce que pas 3 mois lañ doon def tirage ñu ne nañ arrêté fii ñu calculer ñaata moo nekk ci kees gi ñu calculer ñaata moo nekk ci kees gi xam nga yomb na xam membre bu ne 10 000 3 mois nombre membre yi égal nga multiplier ko par yokk ci 3 0 voilà jeex na ñu jël loolu nag jënde ko ay ordinateur boobu amoon nañ si ñetti ordinateur dinaa leen ko wan léegi ñetti ordinateurs yi ñu tiire ko bi ñu koy tiire tam membre yëpp a bokk membre yi nekkoon ci groupe bi jamono boobu ñëpp a bokk ci tirage parce que léegi amatul ku mu neex bokkum non ñëpp ay bokk ñu tiire ko ñetti nit génn ñetti nit ñooñu ñu jox leen seen ay ordinateur ba actuellement ñi ngi ak seen ay ordinateur yu baax lañ leen jëndal voilà loolu mooy li nga xam ne mooy esprit groupe WhatsApp bi noonu la demee moom nag mu ñëw taxañ ko rek ne waaw gars yi bu leen def comme groupe Pape Mor Lo bi dañoo ubbi groupe bi di laaj ay 1000 francs après ay 10 000 moo tax groupe am problème nangam te li mu wax noonu c'est pas vrai demewul noonu voilà loo gis dafa am procédure la sooy nettali nag nettali cat bee li ci dëgg bi nettali waale woo ko kon intention wax lu dëgg nga am ba pare te bëggoo kenn xam ko heureusement nag groupe WhatsApp bi mu waxee loolu am na fa ñoo xamante ni nekkoon nañ ci communauté ba bi ñu ko defee renouvellement 10 000 peut-être ku nekk lu ak sa raison am ñoom jarul leen ko am ñoom mënuñoo dugg ndax yoruñu 10 000 yépp da ci am mais nag am na ñoo xam ne honnête nañ gis nañ ni lii mu wax du dëgg envoyé nañ ma vocal bi comprendre am na ñoo xam ne tax peut-être mën na am xëy na xaw ma ndax tontu nañ wala tontu ko ci groupe ba mais ñu si bëri ñu nekkoon foofu te nekkoon ci communauté Galsen Tube xam nañ li mu wax du dëgg demul noonu ñun li ñuy def yëpp day am transparence lu ñuy def day am transparence parce que ñun dañoo nekk nit ñoo xam ne yàlla daf ñoo dimbali dañuy sóoraale suñu premier jour bàmmeel dañ koy sóoraale ba lu ñuy def dañuy bàyyi xel loolu ndax lii ñuy def ndax compatible na ak suñu premier jour bàmmeel ndax du ñuy dil jafe-jafe man lu may def loolu laay sóoraale voilà nga xam ne ñun xaalis faqal suñu bët voilà loolu pour nga xam ko dina si am solo gis nga xaamoon la rek xoolal muy tombé juste ñi nga membre bii ngeen di gis nii monsieur Keita bii Mali dafa yor seen YouTube di monétiser musuma ko teg bët musuma teg bët comme ñu bëri ñoom damay jëflante ak ñoom ma leen nekk di monétiser yor AdSense boobu AdSense Sénégal la comprendre te nekkul fi Sénégal mu gis samay vidéo contacté ma dama bëgg maanaam nga jàppale ma pour mu mën a fayee ko xaalis bi ma defal ko sama compte bancaire fa la xaalis bi di jaar chaque weer nii paiement envoyé na ma capture mu gagné ci weer bi pour bu ma ko jotee ci sama UBA mën ko envoyé te moo ngi ba Mali man maa ngi fii Dakar moo ngi ba ma ko mosuñu gisante voilà lan moo tax mu def ko su fekkoon dafay topp sama vidéo mu am lu mu njottu kii est-ce que wóor na war a wóorul du ko def te mën naa la ci limal dëkk yu bëri am na ñoo xam ne Guinée ñii Côte d'Ivoire ñii Gambie ñii Mauritanie ñii France Italie yaakaar naa yàgg ngeen gis may régler ay compte AdSense yoo xam dama koy def vidéo su ma koy defar compte yoo xam du Sénégal ay compte yoo xam ne Espagne la compte yoo xam ne Italie la compte yoo xam ne États-Unis la moom ma si benn compte ay nit yu may gis internet la wóolu ma fay ma defaral leen sa ay compte dugg naa ci compte yoo xam ne ay 8000 euros ñoo siy nekk seeni borom jox ma accès yi ma dugg ci libre defaral régler leen problème ba ñam ñun yooyu foqul suñu bët ay 10 000 francs mais nag ñàkk xam la tudd quoi voilà léegi xoolal bu ngeen ñëwee fii ba ñuy chaîne YouTube bi parce que man bu ngeen gisee ma def live rek ci chaîne YouTube bi rek tirage ordinateur la woon mooy am dajale nañ xaalis ci groupe WhatsApp bi ñu jënd ko ordinateur war koo jox benn membre toujours dañ koy tirer ba am transparence loolu rek laay def live boo duggee ci chaîne Galsen Tube bi ngeen dem ci onglet live bi ngeen wàcc nii live yi ngeen gis yëpp yi nga ay tirage ordinateur la léegi mu ngi nii xool leen fii tirage premier ordinateur bi nga xam ne année bi njëkkee laaj ay 1000 francs mu ngi nii ci 2021 bi la comprendre nga 2011 mai 2021 ci la njëkk a tiré ji nga jëm ngi ordinateur voilà parce que janvier février mars avril mai comprendre nga lañ dajale 1000 francs yi jënd ko après ordinateur tiré ko boobu benn parce que ay 1000 francs dafa tuuti quoi benn ordinateur la ñu amoon voilà léegi gis nga noonu lañ ko toppee gis nga après ñu defaat beneen tirage yi nga 11 octobre 2021 7 février 2022 noonu nga koy toppee di ko topp ba tirage bi ñu mujjee def lu jëm ci communauté Galsen Tube parce que bii ci kaw tirage ordinateur YouTube Business Elite Gold bi ordinateur bu ma jënd la man di ko maye ci formation bi ma xam dama ko doon def ma tiré ko foofu quoi boobu moom bokkul ci communauté Galsen Tube dama ko doon maye ci formation bi léegi bii nag mooy ñetti ordinateur yi ñu mujjee tiré gis nga xool tirage 22e ordinateur la ak 23e ak 24e ordinateur kon tiré nañ ci groupe bi ci 1000 francs yooyu ñu doon laaj ak 10 000 francs yi ñu laaj nga xam ne 2025 bi rek lañ ko def comprendre nga jënd nañ ci 24 ordinateur jox ko ay membre groupe WhatsApp communauté bi te am na ñoo xam ne nekkatuñ ci communauté bi nii quitté nañ ko bu yàgg am na koo xam ne dañ koo jëndal ordinateur tey ci suba sa mu jalgati benn règlement ñu retiré ko te dañ ko tiré ordinateur turam génn jox ko ordinateur bi
ci suba sax mu jalgati règlement ñu retiré ko parce que tam loolay réalité bi voilà mu ngoog léegi bu ngeen xoolee bii nii muy tirage 22 bii 3 ordinateurs lay jënd 3 ordinateurs yi lan lañ ko jëndee mooy 10 000 francs yi muy wax noonu te leeralu ko muy 1er janvier 2025 ba lañ ko commencé appliqué ñi dugg 1er janvier 2025 ba 31 wala 30 mars 2025 muy 3 mois lañ dajale woon li nekk ci kees gi Mouhamed joxe ko ñu jënd ko ñetti ordinateur jël di dugal tuur ñëpp mun ngeen seetaan vidéo bi dugg leen ci chaîne YouTube bi ngeen dem onglet direct comprendre nga ngeen seetaan vidéo bi di ngeen comprendre voilà ñu jël ñetti ordinateur tiire ko ñetti nit génn ñetti nit ñu jox leen ordinateur yi 10 000 francs yi muy wax de nii la demee mais nag ni mu ko waxee ci groupe bi da ngay defe ne ñun 10 000 francs yi dañ koo jël téeku dañ doon laaj ay 10 000 francs fayee ko noonu de la ko waxee voilà te pourtant dafa goree de rek mais mois de mars bi passé la ma mujj sollicité pour ma jàppale ko ci compte AdSense mois de mars bi passé mais xam nga comme am na yoo xam ne ñun comme dañuy liggéey mënuñu jël li ñu discuter ak ay nit di ko dugal sinon message yi ñu mujj discuter yépp ci mu ma doon sollicité pour ma jàppale ko ci AdSense dama leen ko doon dugalal mais loolu ça ne se fait pas parce que ay message privé la loolu moo tax audio bi ma dugal li tax mooy dafa dem ci groupe WhatsApp dem tudd fa sama tur loolu tax ma dugal audio bi wax indi ci ay leeral mais li nga am discussion la ma nag moo awma droit dugal ko mais mois de mars bi passé la ma mujjee sollicité ay problème léegi-léegi doo xam daal nit ñi léegi-léegi ban volonté la ñuy am ci li ñuy def yow loo jéem a def lu baax loo jéem a jubal daal dina am nit koo xam ne dafay mel ni loolu neexu ko dina la jéem a gàkkal wala mu jéem la tilimal wala mu jéem a yàq sa der war nag yàlla dañoo dimbali ñun loolu dañ cee blende muy lan muy damaa teel a comprendre ni soo ñëwee di dimbali ay nit wala ngay def lu baax dina am ci ñoom ay nit ñu faible ñoo xam ni seytaane dina fexe ba manipuler leen di leen remonter contre yow léegi nag yow soo concentré wul ci seytaane concentré wul ci ñoom kese la nga doon def da nga ko bàyyi bu ko defee tuyaaba ja nga ci naroon am yëm nga perte ko moo tax li ñuy def nii te jàpp ne lu baax la dañ koy continuer di ko def tey di ko def suba di ko def ginnaaw suba fii ak yàlla mi ñuy may ñuy dund yàlla di ñu may santé di ñu may jàmm di def réew mi jàmm ba ñu mën a liggéey dañuy continuer di jàppale nit ñi ñuy réussir ci YouTube groupe WhatsApp bi nag moom règlement la voilà groupe WhatsApp bi nag moom règlement la koy dugg ci groupe WhatsApp bi 10 000 francs ngay joxe benn yoon nga koy joxe dootoo ko joxe à vie la léegi nag membre yi dugg fu ñu dajalee 10 000 ba mat ordinateur dañ ci jënd ordinateur tiire ko membre yëpp bokk si ku ko gagné jox la ordinateur bi loolu lay fonctionner 10 000 yi loolu lañ koy doyee voilà li ñu bëgg mooy ay youtubeurs yu sérieux lañ bëgg ñu nekk ci groupe WhatsApp bi lii mooy li nga xam ne noonu la demee mais nag jëlul temps am leeral ko mais dafa ñëw ci groupe WhatsApp bi rek xam naa jéem a yàq der ak ci wax naan non bu leen fi laaj xaalis parce que day tax après affaire bay yàqu dafa mu loo groupe bi noonu lañ defoon nangam te c'est archi faux li mu wax yëpp dara amu si te moom xam na si aqulaay taalam ne li mu wax dara amu si voilà léegi nag du ma ne bàyyi naa ko ak yàlla parce que bàyyi ak yàlla dafa diis ci koo xam ni peut-être jaru ko voilà xëy na waxal nañ ñun leeral nañ bu ci àq waree am boo xam ni war na jóge ci ñun dal ko loolu tam ñu ngi ko koy baal topp ñu ko ay affaire àq ak yooyu mais comme leeral nañ ko rek ñun moon si amaloon importance li si des moom ñu bàyyi ko moom ak conscience am koo xam ne da nga dem ci groupe WhatsApp di yàq deru nit yow la ak sa conscience waaw ba sa conscience tranquille c'est bon ñun l'essentiel li ñuy def daal dinañ continuer di ko def seytaane moom mënul manipuler benn nit ba nit kooku ñëw fexe wax wala mu def luy tax ñu bàyyi ko parce que gis nañ ni li ñuy def mi nga am ay résultats voilà li ñuy def mi nga am ay résultats yu positif fii ci réew mi kon dañuy continuer di ko def ci kàttanu yàlla loolu moo nekk leer yi nga xam bëggoon nañ ko indi voilà ci Fadel vocal bu mu dem dugal ci benn groupe WhatsApp wax fa loo xam ne gis nañ ni dafay yàq suñu réputation day yàq suñu der te wax ji nekk yoo xam ne ay fenn neen la dara du ci dëgg ñu ñëwoon bëgg ci def éclaircissement loolu moo nekkoon vidéo voilà vidéo tey bi kon nag koo ci xam ne wax nañ fi kàddu yoo xam tam jàpp nga ni xëy na voilà waruñu ko woon wax tam ñu ngi lay jégalu li ñu ci jublu mooy leeral parce que fenkat fa muy dugg di la fenal yow doo ko yëg soo du def ay leeral nag nit ñi bu yàggee dañuy defe ni dëgg la man ku ma fenal dama yëg ko dinaa ko lijjanti man naturellement noonu laa ma semaine ku ma fenal même si dund ngi normal li su ma nit waxalee dara dinaa ko lijjanti su ma ko déggul nag dégguma ko lu ma déggul moom sama parce que mënuma koo lijjanti parce que dégguma ko waaye ku ma fenal publiquement dinaa ko weddi publiquement ku ma fenal en privé ma weddi ko privé c'est pas compliqué voilà kon ñu ngi leen di jox rendez-vous vidéo bii di ñëw comme ni ma leen ko waxee woon dama leen waxoon vidéo bee passé vidéo bii di ñëw danañ ñëw ci promotion yi ñu bëgg a def ci formation bi ak ci micro yi ñu doon jaay ak yooyu mais xamoon ni lii dina fi dox ci diggante bi vidéo bi ndekete moo waroon dox ci diggante bi avant vidéo boobu incha allah kon maa ngi leen jox rendez-vous ci vidéo bii di ñëw nga xam ni
dinañu wax ci promo bi nga xam ne dinañ ko def ci formation yi. Actuellement dañoo nekk ci formation 100% IA bi te pareegul ñu jaxase ko en même temps ak formation montage vidéo ci Filmora. am na nag yeneen ak yeneen yoo xam ni waaw bëgguñu see waxagum parce que comme ñëwagul mais am nañ yéene def lu baree bari fii yoo xam ni dina mën a jëriñ nit ñi, dina mën a tax seen réussite ci YouTube mu gën a yomb. kon ñu ngi leen di jégalu ci kàddu yi parce que tamit nekkul loo xam ni da ngeen koo baaxoo gis ci chaîne bi. waane nag bu ngeen gisee réaction boo xam ne daawul am rek parce que dafa am lenn xew-xew bu am boo xam ni daawul am moo tax ñu réaction bi mën a am voilà kon ñu ngi leen jox rendez-vous vidéo bii di ñëw jërëjëf.